به ولا نكفر وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله تعالى، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة، وكل ضلالة في النار. mbokki jullit yi ñu ngi sant suñu borom subhanahu wa taala li nga xam ni moom suñuy mbir sàkk suñuy mbir. ñu ngi sant borom mi nga xam ne moo yeyoo ak cant moom képp. ñu ngi seere ni moom rek mooy buur bu ñu war a jaamu ci ak dëgg, keneen ku dul moom ab jaam. ñu ngi seere ni amul commencement, amul yemukaay, maanaam yàlla kenn bindu ko. ñu ngi seere ni amul kenn ku bind yàlla. ñu ngi seere ni moom boppam amul fu mu commencé. ñu ngi seere ni it amul fu mu yem. ñu ngi seere ni yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam yàlla moo ko tànn yónni ko ci xeet wépp, mbooleem nit ñi ak jinne yi ba àdduna di jeex. yonent du wàccaat gannaaw. ñu ngi seere ni la ko yàlla tabaraka wa taala santoon mu wax ko jëf ko def na ko ba mat sëkk. ñu ngi seere ni lam ko doon def loolu lépp def na ko. jàngale na lépp luñ ko jàngale loo woon, bàyyiwul dara. yal na yàlla wàcce ay waamee xéwal ci kawam, mook waa këram ak ay soxnaam ak ay saxaabaam ay doomam ak mbooleem ñi ko topp gannaawam ak ñun ñii ba keroog àdduna yu jeex. gannaaw loolu mbokki julli suñu xutbab tey mi ngi aju ci lan? gëm ndogal bu neex ak bu naqari. xam ngeen ni daa bokk ci arkaanul iman as-sitta, mooy nga gëm al imaanu bil qadari xayrihi wa sharrihi. al imaanu bil qadari xayrihi wa sharrihi dafa bokk ci ponki ngëm yàlla yi juróom benn yi nga xam ne doomu aadama bi su ko weddee ngëm yàllaam day yàqu. an tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil axir wa bil qadari xayrihi wa sharrihi. loolu gëm ko farata la. tey nag dañ cee tànn benn, mooy al imaanu bil qadari xayrihi wa sharrihi. gëm dogal bi nga xam ne daa neex ak dogal bi nga xam ne daa naqari. ñaar yi ñooy ànd. bu kenn jàpp ni àdduna day neex rek du naqari, waaye bu kenn jàpp ni àdduna day naqari rek du neex. suñ borom tabaraka wa taala li tax mu jël al imaanu bil qadari xayri wa sharri yi dugal ko ci biir arkaanul iman, loola dañ caa war a xame ne daa bind àdduna ci neex ak naqari. ñaari mbir yooyu ñooy ànd. mi ngi mel ni suba ak ngoon. bu suba ñëwee ngoon day ñëw. mi ngi mel ni guddi ak bëccëg. su guddi ñëwee bu demee bëccëg ñëw. mi ngi mel ni jant ak weer. su jant bi xëyee nekk fi, su demee weer wi ñëw. mi ngi mel ni asamaan ak suuf. mi ngi mel ni góor ak jigéen. mi ngi mel ni dund ak dee. mi ngi mel ni sedd ak tàngoor. noonu la mbir yi mel. maanaam ñaar yooyu nga xam ne dañuy méngoo. soo nee suba ak ngoon mu nekk lu méngoo. soo nee góor ak jigéen mu nekk lu méngoo. boo nee tàng ak sedd mu nekk lu méngoo. boo nee noor ak nawet mu nekk lu méngoo. kon neex ak naqari dafa méngoo. loolu mooy doxalinu yàlla subhanahu wa taala ci kaw suuf. loolu nag ngir joxe ci ay misaal ngir nga mën koo xam yow jaam bi, mooy war ngaa xam ne léeg-léeg da ngay am ak wér, nekk ci sa jàmm, dara du la metti. sa loxo du metti, sa tànk du metti, sa bopp du metti, sa bët du metti, dara du la metti. ngay dem ak ñëw nekk ci jàmm. boo lekkee mu rees, bu tëdd jotee boo tëddee nelaw, di sëy di am ay doom, di xool di gis, di déglu di dégg, boo bëggee wax boo bëggee daw lu ne nga bëgg, loo bëgg a def rek def ko. waaye nag da ngay toog ba yàgg nag suñ borom tabaraka wa taala nag daa fay jële loolu indi leneen muy aw naqar.
da ngay xëy rek sa bopp di metti feebar ñëw, wala nga xëy sa bët yi di metti wànnenti ñëw, wala am lu la gaañ ci bët, wala nga xëy dootoo dégg sa nopp yi tëx, wala am leneen lu la ci dal, wala nga xëy yor ab loxo bi di metti, wala nga xëy gaañu ci tànk bi di metti, wala nga xëy sa biir di metti, wala nga xëy soj, wala sax nga daan am alal ju baree bari, alal ji nekk fi bari lool, xaalis bi bari, teraanga yépp ñëw, nga xëy ñàkk loolu lépp dem yoratoo dara. kon lii mooy al imaanu bil qadari xayri wa sharri, yu neex yi ak yu naqari yi ñoo ànd. amul kenn ci ñun ku ci mën a mucc, li lay dimbali rek mooy nga gëm ko daal di noppal. loolu tax suñ borom tabaaraka wa taala dëxëñ ko ci arkaanul iman. bu ko defee jaam bi da koo war mu gëmaale loolu ci li muy gëm. su neexee mu xam ne du ak njàmbaaram de, maanaam su jàmm ji dee am, wér gi ñëw, alal gi ñëw, ñëpp wut si la, du sax njàmbaar de, bul bàkku de bul tiitaru. xamal ni rek yàlla tabaaraka wa taala moo la sotti aw yiw. waaye nag boo dee dox di dox ba yàgg nag naqar ñëw, ñàkk commencé dem. bu dee entreprise nga yoroon, entreprise bi commencé daaru, matériel yi commencé yàq, ouvrier yi commencé dem, marchandise ma nga daan jaay jaratul, nit ñi commencé laa wan ginnaaw. dellool sa xel ci borom asamaan su. bul découragé de, bul bañ kenn, bul jàpp ni dañ laa liggéey, bul jàpp ni ki la xool moo tax amatoo. waaye nag xamal ni suñ borom tabaaraka wa taala moo yëkkati lam tegoon ci sa kaw, ci la xool ba xam sa ngëm yàlla baax na wala déet. kon ñaar yi benn du ci continuer, bàyyi leen ko xel. lu neex du continuer, lu naqari du continuer. lenn lu ci nekk dafa am ab étape bu muy ñëwee ci doomu aadama. mooy li ma la waxoon sànq, da ngay wér ba yàgg nga wérati, kon wér gi continuer wul. wér mi ngi fi woon démb, waaye tey feebar moo ñëw, kon wér gi dem na, feebar moo ñëw tey. su feebar ñëwee nag da ngay xam ni nag tey feebar moo ñëw moom. feebar nag neexul, waaye da ngay jekki-jekki ba yàgg feebar demaat, wér ñëwaat. kon li naqari woon dem na, li neex ñëwaat na. parce que nga dégg ci alquran suñu borom di wax ne inna ma'al usri yusran. saa yu jafe-jafe ñëwee neex moo cay topp. waaye nag su dee neex rek bàyyil xel de, jafe-jafe ngi ñëw ci kanam. yàlla nañ ci yàlla musal. mbokki jullit yi nañ xam ne suñ borom tabaaraka wa taala ñeel na ko moom képp muy benn buur boo xam ne amul morom ci wax ak jëf, amul wenn melokaan wum niroog ay jaamam, niroowut ak lenn niroowul ak moom. waaye nag dañ xam ni borom boobu subhaanahu wa taala am na ñu koy jéema jiiñ ak doom. subhaanallah, yàlla du kuy am doom. jàngaloon nañ leen ca qul wallahu ahad ni yàlla walam yakul lahu kufuwan ahad. yàlla amul dendandoo, amul kenn ku koy jege kuy mel ni moom, waxuma la ak muy am doom. sell ñeel na ko walis loolu. waaye nag nañ xam ni saa yu yàlla dogalee am mbir mu mën a doon danaan rek kun fayakun. bu nee nekkal rek loolu day daal di nekk ci sens. kon nañ xam ni dogal yi ci suñ kaw ci yàlla lay bàyyi ko. léeg-léeg soo nekkee ci jàmm xamal ni jàmm ji yàllaa ko moom de, mooy huwa salaam. looloo tax boo jullee bare nga naan allahumma anta salaam, allahumma anta salaam. yàlla yow yaay jàmm, wa minka salaam, te ci yow la jàmm nekk. gis nga yow yaay jàmm, waaye ci yow la jàmm nekk. yow yaa koy joxe, fu jàmm nekk yaa ko fa yóbbu. waaye nag jàmm jooju su nekkee ci yow bam tax laa bew ba nga jàpp ni jàmm ji yaa ko jox sa bopp, ba fonkatoo yàlla, respecté too ko, nangu woo koo jaamu, jaami yàlla yi nekk ci kaw suuf faale woo leen, toppatoo woo leen, jëloo seen àq delloo ko ci ñoom, di jël seeni àq di ko jariñoo ak di leen bundu xatal ak di leen jiital. bis dana ñëw
suñ borom jël jàmm jooju ci yow maanaam jox la aw naqar waaye su naqar wa ñëwee xamal ni jógewul ci nit ñi de ci suñ borom tabaaraka wa taala la jóge moo tax nga dégg ci alquran suñ borom tabaaraka wa taala di wax yonente bi naan ko nabbi ibaadi anni ana alghafuru rahim waaye nag wa anna azabi huwa al azabu al alim loolu alquran la du waxi nit suñ borom tabaaraka wa taala nee na yow yonente bi sallallahu alayhi wa sallam na nga soloo jaam ñi maanaam na nga leen wax ni leen xibaar leen jox leen ab xibaar ni leen seen borom yàlla ku bari yërmande ku mën a jéggale maanaam yàlla borom jàmm la yàlla borom jàmm la gisoo jàmm ji nekk fi mu toll nii kenn ku ne yaa ngi ci jàmm di dem ak a ñëw di lekk di naan bu nelaw jotee nga nelaw soo bëggee dem ca wana wa dem ca wana wa soo tilimee sangu léeg-léeg nga naan lu sedd léeg-léeg nga lekk furi bu neex léeg-léeg nga añe lu tàng jër léeg-léeg nga lekk yàpp wu jàmbur léeg-léeg ñu rendi ak ganaar nga lekk ko wala xar wala nag ñun ñëpp dañ daan dund waaye yàlla wërsëgal la jàmm joo xam ne da ngay mën a jariñoo ñooñu te doo ci am benn bàkkaar waaye nag suñ borom tabaaraka wa taala wax na leneen de nee na wa anna adabi huwa al azabu al alim ni ngeen war a xamee ni damaa bari yërmande damaa bari jéggalaate dama am jàmm noonu ngeen war a xamee ni nag sama mbugal dafa tar de allahu akbar borom bi tabaaraka wa taala mbugalam lu metti yàlla ñu yàlla musal ci mbugalam niñ war a xamee ni daa bari jàmm bari yërmande noonu lañ war a xamee ni ci beneen côté bi mi ngi yor am mbugal mu mitti moo xam ne boo jàddee yoon wi lang féttéerlu te tuuboo ba faatu jot soo dajeeg moom day dana la dugal ci kër goo xam ne mbugal kese moo fa nekk te mooy sawara foofa day ku fa tàbbi da nga xam ne yàlla borom kàttan la de te ku mën a mbugal la yàlla loolu yàlla musal ci mbugalam mbokki jullit yi jaami yàlla yi nañ xam ni lenn lu ci nekk ci lii ma leen wax suñ borom tabaraka wa taala ay magasin la ci moo tax borom bi nga dégg ku ma naan wa in min cheyin illa indana xazainuhu amul lenn nag lu dul ni loolee mi ngi fi ñun ci ay magasin su dee jàmm yàlla ay magasin la ci yow waaye su dee leneen it ay magasin la ci yow looloo waral nga gis léeg-léeg nit ñi wërsëg bi bari lool doom yi wër la soxna yi wër la alal ji wër la léeg-léeg nga gis koo xam ne li muy yor ci alal day jàpp ni du jeex waaye day jekki-jekki rek suñ borom tabaaraka wa taala tuxale alal jooju ci ay loxoom dootul gis alal ji su ko defee ñàkk ñëw ña ko waroon ñëpp te yàlla taxul woon bëgguñu ko woon alal ja rek lañ bëggoon commencé ko woon ginnaaw dem feneen mu commencé di wéet kenn dootu ko faale kenn dootu ko toppatoo su waxee kenn du ko jël jàppoon na ne ci kaw suuf du mas a dund lu mel noonu ci ay situation yu metti fekk na ba muy am jàmm ji ñëw préparé wul woon li nekk ci kanam waaye ndaka noonu it léeg-léeg nga nekk ci ay naqar nag ñàkk ñëw mu metti lool kenn du la faale waaye nga ànd ak yàlla subhanahu wa taala mi nga xam ne mooy tege ak ñàkk ngay préparé wu pour bu am ñëwee waxtu woowu ngay bàyyi xel yàlla di ko xalaat di ko jaamu di bañ a moy yàlla subhanahu wa taala di liggéey te doo yàq di góorgóorlu di tege ci yoon wi di lekk lu lew di naan lu lew di sol lu lew di ñaan sa borom saa yu am ñëwee da ngay gis ni la metti woon dem na léegi nag lu neex ñëw kon àdduna nii la mel bu kenn ci ñun jàpp ni bis bu nekk day neex waaye bu kenn ci ñun jàpp ni bis bu nekk day naqari àdduna doxewul noonu léeg-léeg nga nekk ci jàmm ba yàgg ngay sëqat su metti sa bët yi di jooy dootoo mën a sax nekk ak nit ñi ndax mettit waaye nga jekki-jekki rek mu wér loolu ñëwoon bi nekkoon ab coono ci yow foo toll mu lay sonal loolu jekki-jekki dem léegi nag nga mel na nga melaatoon ci wér di daw di ñëw di dem ak a dikk
yooyu di ci xalaat day tax nga xam ne kon adduna bi melul nenn kase dafa am lu fiy nekk ba yàgg loolu day dem leneen daal di ñëw kon al imaanu bil qadari xayrihi wa sharrihi kenn ku nekk ci ñun na nga ko bàyyi xel baax a baax a baax mbokki jullit yi jaami yàlla yi maa ngi wattandikuloo sama bopp bokkaal di leen ko wattandikuloo maanaam wutal yàlla morom kuy waat bul waat ci keneen ku dul yàlla ñu bari ci nit ñi bu ñuy waat ci seeni baay la ñuy waat wala ci seeni maam wala ci maami jàmbur barki baay diw bis bu ne ñu dégg ko maa ngi leen mooy tandikuloo loolu bokkaale maanaam waat ci ku dul yàlla yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na booy waat na nga waat ci yàlla kase wala nga noppi nee na ku waat ci leneen lu dul yàlla bokkaale kon barke baay diw barki sama baay wala barki baayi jàmbur yooyu na ko nit ñi di moytu bokki jurit yi bokk na ci njàngale mi ñu yàlla jàngal subhanahu wa taala mooy saa yu doomu aadama ji nekkee ci jëf yu ñaaw di ko jëf suñ ko teree jëf yu ñaaw yooyu ni ko lii lu bon la bàyyi ko su ko nërta bàyyi day wax ne lii day ci la suñuy bàyyi nekkoon dama judd fekk sama baay di ko def ma di ko def loolu day bokk na ci li nga xam ne suñu borom joxe na ci am njàngat mu yaatu mooy doomu aadama warul lu mu fekk baayam di ko def rek mu di ko def doomu aadama warul fekk maanaam warul lu mu fekk baayam di ko def ci kaw suuf rek mu di ko def maanaam nit bu ñëwee ci kaw suuf fekk baayam di def lu wuuteeg la yàlla bëgg su ko wóoree ni lii baayam di def yàlla bëgg ko waru koo def ndax kenn wërta topp sa baay ci lu araam maanaam kuy topp sa baay da nga koy topp ci li yàlla bëgg ci li yàlla bëgg mi ngi mel ni nga toogoon ak sa baay mu di la jàngal alquran nga yor téere bi mu di la waxal bi mu lay waxal mu di la waxal suuratu naasi mu ni la qul a'uuzu bi rabbin naasi nga daal di wax mu leer la ni li nekk ci téere bi mooy qul a'uuzu bi rabbin naasi malikin naasi moo ci topp bi mu nee la qul a'uuzu bi rabbin naasi nga wax mu daan la min sarri maa xalaq su fekkente ni fer nga yi ji man ngaa liir da nga naan ko loolu topp ci bàyyi bu xoolaatee téere bi dana xam ni loolu topp ci am déet ku ne xam na ne qul a'uuzu bi rabbin naasi min sarri maa xalaq topp ci malikin naasi moo ci topp kon noonu nga koy wane ni ko li nga wax ni min sarri maa xalaq toppul ci qul a'uuzu bi rabbin naasi waaye aaya bi ci topp mooy malikin naasi mu daal di dellu si moom ni la malikin naasi yow tamit nga ni malikin naasi mun la ilaahin naasi nga ni ilaahin naasi noonu ngeen di jëflantee ci téere bi nga xam ne bu ci yàqee benn baat nga joxoñ ko mu xam ne moom yàq na mu dellu si waat noonu ngay jëflantee moom ci lu mu mën a doon dafa bokk ci gëm al imaanu bil qadari xayrihi wa sharrihi mooy bañ a topp comme mën a doon ci nit ñi doonte ustaas bi lay jàngal la sa papa ji la jur sa yaay ji la jur ñi nga bokkal nekk ci koñ bi bul nangoo topp kenn ci lu yàlla bañ ku la ni kaañ ànd def lu yàlla bañ lànkat bu ko ci topp sooy ànd ak nit di jëf wala ngay wax la ngeen di bokk di ko jëf wala ngeen koy wax na nekk lu baax na nekk lu dagan na nekk lu yàlla bëgg waaye bul topp kenn ci lu xaraam moo xam sa ustaas bi lay jàngal la moo xam sa wayjur yi la jur la moo xam sa mag la moo xam sa rakk la moo xam koo xam ni xamoo ko da nga koo gis rek mu bëgg laa def loolu xaraam bañal moo tax ab julit dafa war a xam yi xaraam mu di ko moytu xam yi dagan mu sax ca nekk ci mbokki julit yi jaami yàlla yi xam ngeen ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di muhammad yàlla yónni ko moom mooy ki nga xam ne moo ñu jàngal lan mooy al imaanu bil qadari xayri wa sharri maanaam ku ko gëmoon la gëm ndogalu yàlla bu neex ak bu naqari moom da koo gëmoon waaye daan ko dund xam ngeen ni moom daana dund ay bànneex yonent bi alayhi salaatu wasalaam daana dund jàmm nekkoon makka jóge fa nekkoon madinatul munawwara
waaye nag yilifoon jullit ñëpp nekk seen imam nekk seenub yonent nekk seenub attekat mbooleem luñ bëgg a xam moo leen koy xamal mu nekk ci jàmm waaye nag noonu la nekke woon tamit ci ay naqar maanaam daana dund ay naqar yu métte métti léeg-léeg daanañ rey ay saxaabaam ci tooñeel léeg-léeg moom ci boppam moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne moo gën ci ñëpp léeg-léeg daana ñàkk du am dépasse këram du am lu mu joxe dépasse nga xam ne ay tàndarma la ñuy lekk daal di naan ndox toog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam léeg-léegi daana feebar ay feebar yu méttee métti yu métti sax moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam léeg-léeg ay soxnaam daanañ feebar comme ni ñëpp yi feebare moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam léeg-léeg ay yéefar daanan dajeeg moom ca xare ba yéefar yi maanaam xaw koo def lu metti ci yaramam lu mel ni xare Uhud ñu jam ko fet amul kenn ci ñun koo xam ne tey jam nañ la waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci dundam moom jam nañ ko fett boo xam ne ci mbaxana mi mu soloon ci la fett gi dugg ba bënn lex bi dugg ci biir gémmiñ gi xam ngeen ni loolu metti na ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak ni mu toll ci yàlla ñu gaañ ko ci aw yaramam deretam di nàcc moo tax yow jullit bi xamal ni bu sa deret tuuroo ci yoonu yàlla ki gën ci nit ñi deretam tuuru na woon ci yoonu yàlla yonent bi alayhi salaatu wasalaam loolu ay dogal la yu neex ak yu naqari yonent bi alayhi salaatu wasalaam gëmoon ko bi muy dund nekk Màkka yàlla da koo santoon mu gàddaay bàyyi ak njabootam bàyyi ay bokkam bàyyi alalam bàyyi këram ca Màkka ak ay baayam yu ndaw ay bàjjanam ay nijaayam mu daal di gàddaay dem Madina loolu ku ne xam na ne lu metti la nga dëkk ci dëkk juddoo fa yaroo fa màgge fa am fa ay bàjjan am fa ay nijaay am fa ay maam am fa ay baay yu ndaw ñu xëy yàlla ni la génnal dëkk bi dem beneen dëkk nga bàyyi sa alal bàyyi sa kër ku ne xam ne loolu metti na waaye nag dogal la boo xam ne metti ma nga ca biir dogal ya waaye nag la ëmb metti ya mooy aw yiw bu yàlla tabaraka wa taala namm ci moom kon loolu misaal la ci ñun ñëpp ñu war a xam ne ndogal bu neex ak bu naqari luñ war a gëm la xamal ni su mettit ñëwee la ca gannaaw mettit wa soo muñee muñ bu rafet yàlla mën na laa teeroo ay teraanga yu bari mën na laa teeroo ay tuyaaba yu bari waaye nag su ndogal bu neex ñëwee maanaam yiw bi ñëw alal ji ñëw xaalis bi ñëw soxna yi ñëw bu dee soxna nga am borom kër gu baax bu am alal am ay doom yu rafet am ay doom yu baax am ay doom yu mokkal alquran am kër yu bari am ay oto am ay suuf yooyu yëpp su tegoo ci sa loxo bul bàkku de bul tiitaru rafetalal nga jaamu ci yàlla gu rafet loola mën a soppi ku doon tuyaaba ci yow doon barke waaye nag bu fekkee rafetaloo alal jooju nga di ci dab sa bànneexi bakkan maanaam soppi ko mu doon ay bàkkaar ci yow nga di ci fitnaal nit ñi wala di ci rëy-rëylu wala di ci tiitaru wala doo ci saraxe doo ci maye ku laal sa alal nga tere ko dootoo mën a maanaam composé doomu aadama yi dootoo leen faale yàlla tabaraka wa taala day mujj soppi alal jooju mu doon bugal ci yow yàlla nañ ci yàlla musal te bis dana ñëw yàlla nangu alal ji nga daal di ñàkkaat comme bu njëkk na nga ñàkke woon mbokki julli di jaami yàlla yi ñun ñii kenn ku ci nekk bi ngay gane àdduna indiwoo fi ñaari dërëm am déet mbub moo sol sax indiwoo ko fi yaramu neen nga fi indaale ak ñaari loxo yoo xam ni deful dara indaale woo gis indaale woo dégg indaale woo wax mënoo gis mënoo dégg mënuloo dara sa bopp nekk ab liir boo xam ne dara mënoo sa yaay moo lay dimbali di la sang di la raxas ñu di la nampal di la dimbali di la faj ba nga xëy commencé di sax bëñ commencé di gis di dégg di wax ba commencé nag mën a daw di dem ak a ñëw di fawi di fubali di jàngi ba yàgg nag nga nekk ab grand ba yàgg nga nekk ab paa doon kilifa am ay doom comme niñ la amee woon bokk julli di loolu soo ko dee xalaat di nga xam ne yow bi nga fii ñëw indaale woo dara kon lépp loo fi am fii ci kaw suuf ak lu mu bari bari fii nga ko amee fii ki la ko jox mooy yàlla bi la fi indi woon te indaale woo dara
kon xamal ni noonu mu la ko joxe man na koo nanguwaate noonu ba doo amaat dara waaye nag même bu ko nanguwul sax nag bis bu dee jotee nga war a dee malakal mawti rocc sa ruu sooy dem doo yóbbaale dara doo yóbbu alal doo yóbbu ay doom doo yóbbu say soxna bu dee jigéen nga doo yóbbaale sa borom kër maanaam sa jëmm képp mooy dem ak say jëf ñaari loxo yi nga ñëwee woon moom ngay demaat kon mbokki jullit yi jaami yàlla yi àdduna bi nga fii ñëw mënoo dara waaye booy dem dootoo man dara dañ lay yóbbu bi nga fii ñëw dañ laa indi sooy dem dañ lay yóbbu kon kenn ku nekk ci ñun da ngay xalaat ci yooyu xam ne ndogal bu neex ak bu naqari ci dund gi la bokk su dee neex del sant yàlla subhanahu wa taala bu baax te di ko jaamu di profitoo ci bànneex yi di ci jaamu yàlla waaye su naqaree it santal yàlla toroxlu dellu ci moom xam ne métit wi ak naqar wi moo la ko teg nga tàllal ko loxo di ko ñaan ngir mu teggi ko waaye di toroxlu jamono ju ne di dem ci moom di tuub say bàkkaar di dem ci moom bu dee feebar ak lu mën a doon ci saw yaram ngay ñaan yàlla mu dindil la ko bu dee da ngaa ñàkk ngay ñaan yàlla mu dindil la ñàkk gi bu dee da ngaa bëgg doom te amoo ko nga koy ñaan yàlla bu dee da ngaa bëgg a mokkal alxuraan te mën a goo ko nga koy ñaan yàlla xam-xam boo mën a am bëgg am ci kaw suuf bu dee xam-xam bu dagat ñaan ko yàlla yàlla moo koy def su ko defee nag ngay def effort nag di jaar ci yoon wi nga xam ne moo jëm ca lool mbokki jullit yi jaamu yàlla yi yàlla nu yàlla boole dimbali ñun ñëpp boole ñu taxawu boole ñu ca gaaya nga xam ne dañuy topp ak njub suñ déggee wax topp la ca gën a rafet yàlla tabaaraka wa taala boole ñu ci ñi nga xam dañuy am xam-xam bu sell boo xam ne mooy xam-xamu alquran ak sunna di ko jëfe ci suñ kem kàttan yàlla ñu yàlla baaxal suñuy njaboot baaxal suñuy soxna baaxal suñuy doom yàlla yàlla jéggal suñuy wéjur yàlla ñu yàlla boole aljanna firdaws nasalullaha tabaraka wa taala alhidayata wal maghfira wa aqimi salam